bismillahi irrahmani irrahim wasalla wasallama wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain aljawaabu shaafi yóbbalub tey bi daa mel ne daa amoon ku laaj sëriñ bi ndigal sàkku ci moom mu digal ko lu baax te dénk ko moo tax sëñ bi bindal ko ci kaw aljawaabu shaafi mooy tontu lu matale loo xam ne dalay saafara la mu ko njëkk a wax nag ci tontu li mooy nga farlu bu baax ci gaaw a jëfe ndigal ak di gaaw a moyu tere ne ko lépp lu la digal dañ laa tànnal nga def loola lépp lu la tere nag dañ laa tànnal nga bàyyi loola ne ko ndigal yeeg tere yi moom bul ci xëccoonte mukk saa yoo déggee ndigal gaawal jëfe ko saa yoo déggee tere rek gaaw wattandi ko daw ko te nga rafet njort bu baax ci ki lay digal ndax du la digal lu dul lu lay àggale aljanna du la tere lu dul lu lay tee dem sawara ne ko yow nag li ma la njëkk a digal mooy tuub gu sell ne ko loolu nag mooy nga xool mboolem loo xam ne sharia ŋàññi na ko rek tere ko nga génn ci ba set bañ koo jege da koo tuddal kal kadibi wal ghiba wan namima wan nadar ila al haram wa ma walaha min al manhiyat dana ko lu mel ne fen baa jëw baa rambaaj baa xool lu xaraam ak yu mel ne yooyu ci mboolem yoo xam ne daal sharia ŋàññi na ko tere ko yow nga génn ci ba set bañ koo jege boole ci nag nga xool la nga xam ne weesu woon na ci sa ginnaaw lépp loo xam ne mas nga koo fas baa nga mas koo wax ci saw làmmiñ baa nga mas koo jëf ci say cër te mu wóor na loolu neexul sharia da koo tere nga rëcc loola def gi nga ko defoon mu naqari la lool te nga yéene ne lu yàgg doo ci delluwaat mu ne ko gannaaw boo wéralee sax tuub nii xereñee ko nii defe ko nii ma la ko waxee ma door laa digal la yàlla ci yow ci lu baax ne ko fa tawba awwalu ma yabtadi'u bihil murid ab taalibe tuub lay tàmbalee wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim